li ci yéenekaay yi. mbokk yi ñoom ñëpp ànd nañu ne dañuy soppi doxalinu assemblée nationale ñoom député yi yéenekaay bi di Sud Quotidien ne adopté nañ règlement intérieur bu bees ci assemblée nationale di tërenul ba parlement bi assemblée yeesal na jëm ci gouvernance am ak ŋàbbinam yorin gën ko yor yéenekaay bi di Sud Quotidien dellu siwaat ci ak ñun ne assemblée nationale soppi nañu jikko ngir am yeneen doxalin ci seen règlement intérieur yéenekaay bi di 24 heures ne la nekk ca biir yëpp maa leen koy wax léegi ñu ne commission d'enquête parlementaire yi ginnaaw coppite yiñ ci indi dina gën a am doxalin wu mucc ayib maanaam transparence ñu ne léegi assemblée képp koo xam ne woon na la amatoo sañ-sañu bañ mun naa wàññ sa loxo na la ñëwal teew ak koo mën a doon ak daraja goo mën a am ci mim réew di Sénégal bu la assemblée soxlaa di nga ñëw ginnaaw gi bu dee ni wala la woowee sa loxo da cee ne bu leen neexee ñu jébbal le procureur de la république ngir mu def liggéeyam waaye tamit dinañ taxawal ak comité permanent d'évaluation des politiques publiques maanaam ngab gin gi ci mim réew di Sénégal assemblée na daal doxalin yowoon woon ni ne dinañ indi yeneen ci yéenekaay bi di 24 heures démb ci àjjuma ji lañu jël yooyu la dogal tey ji ci samedi ji ñu war a sëgg ci loi des finances rectificative atum 2025-2024 yéenekaay bi di l'info dikk ci ak ñun na daal feebaru milliard moo am ci mim réew di Sénégal ndaxte ñetti budget ci Sénégal yépp am ay dérive ginnaaw ñetti at yi ñu amal ay loi des finances ñetti at yooyu le mooy ñetti atu ndëngate loolu di liggéey boo xam ne yéenekaay bi di l'info moom moo ko def njàngat ci ŋàbbinu alalu mim réew di Sénégal ak loi des finances rectificative mu ne alal ji feebaru xaalis la Sénégal am ngir am xaalis boobule nag moo tax ñu dem ca Chine ginnaaw tukki ba mu fa amaloon ngan ga jeex na waaye ngan googule mën nañu indil ay sërite yu duun ni ko yéenekaay bi di la Soleil waxee ndaxte nee na vision Sénégal 2050 waa Chine fas nañ ci dugal seen loxo Ousmane Sonko ne leen loolu du ay wax kase li ci kanam raw lii kat ndaxte sërite bi nar a indi ci ngan googule ñu amaloon ca Chine sërite boobule sénégalais yépp dinañ ci teg seen gët ndaxte weddi gis bokku ci moo tax yéenekaay bi di laas ne Ousmane Sonko inauguré na beneen ko xàll ginnaaw ngan ga mu amuloon ca Chine waaye lépp ci fulaak fayda ni ko yéenekaay bi di yor waxee ne coopération diggante Chine ak Sénégal gagnant-gagnant ndaxte waa Chine déglu nañu Ousmane Sonko ak Sénégal ba lépp loo xam ne amoon nañ ko ci ay ay niisar ak ay bëgg-bëgg rek Chine dina ci gunge Sénégal Ousmane Sonko ne Sénégal tàllalul loxo kenn te ñaaniwul kenn dafa fekk ni kay dafa am lu mu téye yor ko bëgg ku ko ci jariñ waaye Sénégal ku ko amal njariñ rek mu amal la njariñ ci wàllu investissement ak transfert de technologie mu ne nag bëgg du tax a ñàkk fayda moo tax réew mu Sénégal mën a séqal tamit ak ku mën a doon tamit du tee ñu sàmm suñu ngor loolu di kàddu Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di yor mu ne ngan googule daal intérêt Sénégal rek moo ci ne ndaxte réew mi la di Sénégal réew la mun respecté te ñëpp a koy déglu waaye te ñëpp a ko soxla ni mu soxlaa ñëpp waaye lépp rek ci jubal ak jubbanti ñi ñuy jubbanti nag te jox leen ay bracelet électronique te ñuy liggéey ca impôt et domaine yéenekaay bi di laas ne seen naataangoo yi nekkee ci impôt et domaine ñi ngi leen di jàppal loxo nee nan ànduñu ci bracelet électronique yuñ takkal Mame Boye Diao takkal ko Habib Niang takkal ko Daouda Diallo Malayli Serigne Assane Dia ñoom ñëpp ci bracelet électronique la leen takkal jamono yi ginnaaw ba leen tuddee ci ay ndëngate ñun àndal ci impôt domaine nee nañ ànduñu ci ndaxte daal loolu ñu leen takkal daal dañ kaa war a dindi waa impôt moom xanaa doonoo foog ni ñooñu moom def li la neex nag am li la neex amul fenn moo tax kii di Bachir Fofana mi waxoon li mu xamul yéenekaay bi di l'info ne Bachir ñaari fan ci weeru juillet lañ ko fas yéene atte ginnaaw ba mu yëkkatee ay kaddu yoo xam ne jëmee ko ci El Malick Ndiaye di président bu assemblée nationale te kaddu yooyu la du dëgg ndaxte Bachir ma ko waxoon nee na dafa juum dañ ko juumloo moo tax mu fas yéene ca dellu ginnaaw waaye fët moom wolof nee na taxaliwul mbaam ak noppam da wax loo xam def loo xam boo tëddee rek nalaw Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fowul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomba gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis
képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam whatsapp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju